parce que Ousmane Sonko su fekkonte ne intérêt yi boppam dong nga tax muy def kon bi mu nekkee à la DGID day dem wut kër yu bari comme ñëpp parce que li mu wax lu leer la nee na ku xam geneen kër gu dul këram gi nekk cité kër góor gi demal jël may na la ko wax jooju kay lu leer la kon kay ku gars yi bu ak niñ bëggee suuf bu ko fekkonte ne am na fenn fu mu ko am ba tey dem nañ saaxee ko génn këyit yi daal ne moo ma ko may ndax moo ko wax Ousmane Sonko ni leen man aw ma benn kër bu dul kër gii ma dëkk ci cité kër góor gi Ousmane Sonko ni aw ma benn compte boo xam ne am na xaalis ku gis ab compte bu ma am bu am xaalis demal jël ku mos a jël sa xaalis jox ma ko ci entreprise yi ma war a yi ma contrôlé ci 15 ans yi na génn joxe ay preuve loolu de lu leer nañ ma xam as ndaw soo xam ne dama doon dem caisse de dépôt et de consignation ma jàppanteeg sama bailleur nangu la jël sama location ma dem di déposer location bi caisse de dépôt et de consignation bi ma demee may gaare sama oto ci benn buntu kër benn maire taxaw ci buntu këram di ma xool may gaare di jekk-jekkal sama oto ba jekk-jekkal ba pare moom mi ngi toog taxaw ci digg buntu kër gi faalewu ma mi ngi taxaw rek man it maa ngi jekk-jekkal ci buntu këram jekk-jekkal ba pare jàpp ni maire bi moom danaan ma jóge fi ma daal di jekk-jekkal ba pare wàcce samay verre mu daal di déplacé wu ñëw taxaw sama wet ne ma salaamaaleykum ma ne ko maaleykum salaam tey xaar mu ne ma jóge fi sama buntu kër gi nga gaare ku la fi gaare loo ma ne ko maire mbaa dàqu ma sa buntu kër gi ma gaare mu ne ma non su ma la doon dàq du ma la bàyyi nga jekk-jekkal bu ma xamee ne da ngay gaare laa lay dàqu ma la xàmmee naa la maa la xaar ba nga jekk-jekkal sa oto mu ñëw wax ak yow ma ne ko maa ngi lay déglu mu ne ma man sama kër gii ci sama liggéey laa ko am liggéey naa ba retraité entreprise ba ma doon liggéeyee mi ngi may dégg tey man kenn jaralu ma wax lu dul dëgg parce que bés penc lay sóor te damaa gëm ni àdduna bi lu fi nit wax wala mu jëf ko fi bu bés penc demee ba yàlla pëkkal néew yi ñun ñëpp bis boobu mi ngi ñuy xaar bu ñëpp jógee ci seen i bàmmeel ku ne yore sa këyit li nga fi def lu baax ak li nga def ci lu bon li nga fi fenal nit li nga fi waxal nit lu baax li nga fi def ci loo xam ne ay luubal alalu jàmbur la et cetera li nga fi def ci ay jaamu yàlla yoo xam ne ay xéewal la pour yow yooyu yëpp yàlla war a àtte kon man luy tax ma fi waxal kenn loo xam ne ëllëg dan ma koy dooleel ci samay bàkkaar yu bari parce que man jàpp naa ne ñun ñëpp dañoo war a fexe ba ëllëg yàlla àttañ ci yërmandeem kon nag man du ma fi yokk samay bàkkaar di wut lu neex nit man Ousmane Sonko demul ma fenn ba ma koy waxal dul dëgg li may wax nii ki ma koy waxal mi ngi dund man lii may wax ne xëy na dana ko dégg kon du ma fi wax loo xam dama koy inventé moom maire bi ni ma man entreprise bi ma doon liggéeyee dañ ñoo defaloon redressement fiscal kan moo ñu ko defal Ousmane Sonko maanaam redressement fiscal ci ñi ñuy déglu mooy yow ay taxes yoo xam ne da nga ko waroon a fay ay impôt ay lempo yoo waroon a fay ay ati at wala ab diir en tout cas boo xam ne waroon ngaa fay lempo mais fayoo ko wala la nga fayoon matul ñu jàpp la bu la jàppee dan lay defal redressement fiscal maanaam day am xaalis boo xam ne dañ koy teg ci sa ndodd yow entreprise ne la fay ko boo ko fayul dan lay tëj dañuy tëj sa entreprise wala dañ lay teg ay daan ndaw cinéma bi loolu amee Ousmane Sonko defal ñu redressement fiscal bi mu ñu defalee redressement fiscal léegi ñu dem bureau ni ko lii mu ne man mii maa doon dox loolu ndax ci loolu ci sama liggéey la bokkoon ci biir entreprise bi ma dem bureau Ousmane Sonko toog ak moom ni ko Ousmane seen redressement fiscal bii de buñ ko fayee dana yàq lu bari ci sunu entreprise bi parce que diis na Ousmane ni ko loi bi am na yoon bu mu la mën a jaarale pour nga ñaan ñu wàññil la ko mais mun leen a bañ a fay mais mën naa laa teg ci yoon woo xam ne fi nga war a jaar yépp boo fa jaaree dana mën a gën a oyof ci yow wala dana gën a mën a oyof ci seen entreprise ndaw si nee na Ousmane Sonko jaarale leen fa ci yoon ñu dem déposer ko ci yoon ñu dem saytul leen loolu nga xam moom lañ ñaan nee na bañ wàññil leen lu baree bari nee na bi loolu amee mu kontaan patron kontaan nee na mu daal di patron daal di jël enveloppe boo xam ne enveloppe bu mag la
mu def ca xaalis bu baree mu ne ma dàmbuj ay millions yu bare nekk ci enveloppe boobu, enveloppe bu mag ñu def ci millions yu bare nee na ma daal di jël xaalis bi daal di jubal bureau Ousmane Sonko. nee na bi ma demee bureau Ousmane Sonko ma toog moom waxtaan wër ba mu benn moment nag ma ne ko nag léegi lii moom dañ la ko doon jox rek ndax kontaan ci yow, ndax léegi ñu jàppale ba ñu mën a wàññi li nga xam ne moom lañu waroon a fay. nee na bi ma ko defee loolu nee na Ousmane Sonko ne ma maire mu ne ko lii ba mu amati rus naa la mu ne ko yow lii may def man sama liggéey la, defuma ko pour nga jox ma ci ab dërëm, man état bi moo may fay te li ma état di fay ma koy yóbbu sama kër, damay bëgg su ma ko yóbboo ca sama njaboot mën a lekk lu lew. man amul lenn loo xam ni dinaa ko liggéey di ca xaar lenn, parce que man lii may liggéey sama liggéey la, kon aw ma droit di jël xaalisu kenn bu mu amati. nee na bi mu génnee ndeysaan keroog ci la xame ni Ousmane Sonko mii nit ku jubla, te nee na daanaka bi muy génn vraiment difficilement la fa génne, ndaxte moom yaakaaroon na ne xaalis bu tol noonu bu ko joxee nit fii ci Sénégal ñu bari bu leen ko joxee daan ko jël. man da jàpp naa ne sama technicien bii ma jàkkaar lool ko joxoon mu jël ko dem tabax ci këram, dem tabax ci benn immeuble am wala dem tabax ci benn R+3 am dem daal di ci noos, dem France ñëwaat, dem Maroc ñëwaat, daal di noos, jënd ci oto bu rafet et cetera. mais moom Ousmane Sonko loolu la def. kon nag Ousmane Sonko moom, parce que àdduna bi ñiy wut pouvoir yëpp xam nga ñu koy wut pour noos. fii pouvoir wutuñu ko pour dem rek jël nguur gi comme ça rek pour jël ko, déedéet. ñiy wut nguur, kon Ousmane Sonko bu taxawee ne daa bëgg a jiite réew mi, moom li muy wut mooy dafa am benn projet bu mu yore, gëm ni Sénégal jafe-jafe yi nekk ni moom projet boobu bu ko tegee Ousmane Sonko gëm na ni Sénégal mën naa génn ci jafe-jafe yi, Sénégalais yi mën nañoo génn ci jafe-jafe yi. loolu moo ko tax di xëccoo réew mi. kon moom bu taxawee loolu am ci moment boo xam si il était encore plus jeune, parce que ba léegi du mag, waaye booba li ma maire boobu nettali lu yàgg la, donc Ousmane Sonko boobu mi ngi gën a jeune, xëy na booba sax la waroon a gën a bëgg million. waaw ku def loolu liggéey fa tamit ci lu mat fukki at ak juróom kenn mësu koo gis mu jël dërëmu jàmbur. waa léegi tey nga bëgg a taxaw yow bëgg a diaboliser doomu jàmbur jooju, ba koo de waxloo ay appel à l'insurrection pour lan? moom li muy xëccoo muy xëccoo réew mi pour defar réew mi, parce que moom amul lenn loo xam ni mi ngi koy jéem a def pour ay mbiri boppam. Ousmane Sonko li muy xëcc du pour moom, pour sénégalais yi la, te loolu dina ñëwaat ci kanam. kon liy dëgg mooy Ousmane Sonko liñ koy jiiñ jaaduwul. dossiers yi bari na, amul benn sénégalais boobu baree noonu ay dossier fii ci ab politicien bu nekk fii Sénégal bu yëkkat sa loxo ni bëgg nga réew, amul benn politicien boo xam si li Ousmane Sonko di dund yow yaa ngi koy dund, amul. dossier bu jeex ñu andi beneen, singali doomu jàmbur ci, bu tayee ñu jiiñ ko lii, bu subaa ñu jiiñ ko lee, suba ak ngoon ñu ngi ci doomu jàmbur ci, tout simplement parce que Ousmane Sonko dérange, parce que tout simplement Ousmane Sonko arrangé wul ñi jiite réew mi, arrangé wul ñi ànd ak ñoom muy France ak États-Unis ak seeni alliés. Aujourd'hui ce qui se joue au Sénégal il faut nit ñi xam ko. Ousmane Sonko ñoom arrangé wu leen tout simplement parce que Ousmane Sonko bokkul ci système bi. réew mi dafa am système bu fi nekk depuis 1960 ñu déparé ca Senghor jaar ko ci Abdou Diouf, jaar ko ci Ablaye Wade, jaar ko tey ci président Macky Sall, ñoom ñépp système bi lañ bokk. moom Ousmane Sonko ñëw teg loo xam ne bokkul ci système, parce que dégg naa ay tappalekat naan Ousmane Sonko ci école sénégalais la jàngee, fii la amee ay diplôme, kon ci système bi la bokk. ñoom ñëpp ay tappalekat lañ. loolu mooy bokk ci système bi. bokk ci système bi mooy le système politique sénégalais bi nga xam ne mooy doxal réew mi depuis 1960. nga xam ne daa am benn xalaatin bu ne xalaate, nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne dañoo war a tënku ci France di leen di noot sénégalais yi à travers ñoom ñu ne ci donkaasi gi, sénégalais yi ëpp ci ñoom nekk ci ndóol, France di leen jàppale ñuy continuer di nguuru ñoom ak seeni
jegeñaale bu ko defee France di gën a mën a tibb suñu alal di yóbbu moom ak ay alliés loolu mooy enjeu bi du leneen. kon ñooñu nekk ci loolu depuis 1960 nga xam ne système bi moo leen meññ ba ci ñi mujj a dem fekk ji nga xam ñi ngi woon Yewwi Askan Wi nekk Yewwi Askan Wi ak Ousmane Sonko ba dem ba Ousmane Sonko tax ñu am ay député am ay maire ñu dem ba sentir ni Ousmane Sonko bu demee élection day gagné te ñoom bu ñu àndeek Ousmane Sonko ci élection yi du ñu gagné ñu dem war Ousmane Sonko tey dem àndeek Macky Sall ci système bi parce que ñoom ci système bi lañ bokk système bi moo leen sécrété système bi ci lañ nampe système bi ci lañ ximmee système bi ci lañ gimmee ñooñu nag ñoo taxaw tey def benn bloc contre la candidature de Ousmane Sonko maanaam Macky Sall ak ay alliés muy APR ak waa Benno Bokk Yaakaar ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Wallu mooy waa PDS ak ñim àndaloon nga xam ne dañoo dem si def système bootante bootu ci ginnaaw Ousmane Sonko ba am ay député yoo xam ne li mu député boo xam bu ñu demaloon seen bopp duñ ko am te yàggatul yàlla dina leeral lépp parce que assemblée nationale bi dina tas incha allah au plus tard en juillet 2024 incha allah ñu delluwaat ci ay élections législatives ñu xool ndax ñoom li mu député boobu ñu am ñoom waa Wallu ndax daañ ko amaat wala duñ ko amaat waa Taxawu Sénégal également li mu député bi ñu am nii ndax ñi ngi woon Yewwi Askan Wi di lewetali bët ànd ak Ousmane Sonko ba am li mu député bi ñu am li mu maire bi ñu am buñ delluwaatee dinañ wax ndax mën nañoo amaat lim bu toll noonu